وفي الكلام من تنافر الكلم وضعف تاليف وتعقيد سليم. boo fàttalikoo ci dars bari jàlloon leeraloon naa la lan mooy balaaxa ak li yenn ci yi muy soxla. moo waxoon la ne la balaaxa ci gàttal moo di mutaabaqatul kalaami alfasixi li muqtada alxaal, maanaam wax joo xam ne fasaaxa na dëppoo ak bërëb ba, loolu mooy balaaxa. bu ma la waxee lool rek li ngay war a njëkk a lijjanti mooy lan mooy wax ju fasaaxa, noonu laa la ko waxee woon. waaye wax ju fasaaxa itam balaa nga koy lijjanti da ngay njëkk a lijjanti lan mooy baat bu fasaaxa, ndax baat yi moom ngay jël toggale ko ngir mën a am wax. baat bu fasaax nag moom lañ jàngoon ca darsa ba lay jàlloon, fasaaxatul mufradi an yaxlusa min tanaafurin garabatin xulfin zukin, loolu leeraloon nañ ko. léegi nag lan mooy wax ju fasaaxa moom lañ bëgg a jàng nii tey insha allahu taala. aywa aji taalif ji nee na wa fi lkalaami min tanaafuri lkalim wa dofi taalifin wa taaqidin salim. nee na wa fi lkalaami fasaaxa bu dee ci wax salima mooy mucc na min tanaafuril kalim ci foñonteeg baat ya wa dofi taalifin ak doya deg toggale ga nga mooy nga toggale ko toggalin wu doya di woo xam ne day wuuteeg naxu wa taqidin ak fasuk maanaama dégg nga wala fasuk jëmmi wax ji rek wa taqidin ak fasu moo xam fasuk baat yi la wala fasuk maanaami. nee na bu fekkente ne fasaaxa ci wax nag mooy day mucc ci ñetti charte moom it comme niñ ko waxee woon ci fasaaxa ci ab baat. fasaaxa ci wax dañ ci charte baat yi buñ foñonte, mooy baat yi buñ nekk yoo xam ne ànduñ, nga xam ne baat yi boo leen boolee dañuy diis, nga xam ne ak doonte baat benn baat bu ci nekk fasaaxa na waaye boo leen boolee ci boole wi ni mooy tax mu diis, loolu bu mu ci am. kadalika na mucc ci dofu taalif mooy wuuteeg alqawaidu naxwiya. waaw li nga xam ne naxwu dala koy digal nga sàmmonte ak moom na nga sàmmonte ak moom. bis boo defee lu naxwu di tere rek wax jooja fasaaxawut. kon bépp wax boo xamee ne waxee nga ca waxiin woo xamee ne dagganut ci xam-xamu naxwu dañ naan wax jooja fasaaxawut. dégg nga muy ñaar. ñetteel ba mooy wax ji na nekk lu yomba xam. waaw na nga ko waxee waxiin wu yoo xam ne dana yomba xam. amma wax joo xam ne day compliqué ki ngay waxal pour mu xam li nga ci jublu daal dana jafe lool, wax jooju itam dañ naan fasaaxawut. kon wax ngir mu fasaaxa faaw na leer neex a xam. lu dul ne ci bërëb boo xamee ne ñàkk a leer ga lañ fa soxla, lu mel ne kuy cax wala koo xam ne xëy na tënk la jublu wala yu mel noonu, loolu moom kon boobu waa ñàkk a leer kenn du ko jàppee ak ñàkk fasaaxa, ndax foofa moom moo ko jublu. waaye bu fekkee yow wax ji ngir ñi ngay waxal xam ko rek nga ci jublu, kon lu mu gën a leer rek moo ci gën. kon ñetti charte yooyu la. aywa ñu xuus ci tuuti. tanaafurul kalim comme niñ ko waxee woon rek ci tanaafurul kalima mooy wasfun fil kalaami yujibu siqalahu ala lisaani di zawqi salim. waaw maanaam aw melo yu nekk ci baat yi te mooy tax baat yi dañuy diis ci làmmiñu koo xamee ne ci làmmiñam amul problème daal ci wax arab, koo xam ne làmmiñ wu fasaaxa la sax bu ko bëggee wax day diis ci moom. lu mel ne baydu woowu wa qabru xarbin bi makaanin qafru wa laysa qurba qabri xarbin qabru. gis nga xabu mujj woowu wax ko ak a jafe, day dis ci làmmiñ. walaysa qurba qabri xarbin qabru walaysa qurba qabri xarbin qabru. dañuy faral di wax ne nit ki mënu koo wax ñetti yoon yu tegaloo lu may ne làmmiñ wi dana raf. waaw loolu tax am ñuy wax naan baytu jinne la, naan ay jinne ko way. waaw bayit bi ci gàttal li mu bëgg a wax mooy xarbu ibnu umayata nga xam ne mooy bàyyi abu sufyaan ibnu xarbu abu sufyaan moomu radiallahu anhu, moom la waa ji di wax ne wa qabru xarbin bàmmeelub xarb moomu bi makaanin mi ngi ci ab bërëb xafrun buy aji wéet walaysa qurba qabri
xarbin te leen muy nekk ci fa jegeeg bàmmeelu xarb moomu xabrun benn bàmmeel fa mu nekk kenn jegewu fa maanaam day mel ne daal dafa faatoo ca àll ba ñu suul ko ca àll ba mooy loolu boo seetloo baat yooyu baatub xurb fasaaxana baatub xabru fasaaxana baatub xarb fasaaxana waaye boo leen boolee raa yi ak bàyyi dañuy mujj bari bu ko defee loolu day tax mu daal diis waaw takkaraar gi ngay takkaraar raa gi ci baat yëpp takkaraar baa gi ci baat yëpp xaaf gi itam baamtu nga ko ñetti yoon loolu da daal di tax nag jëmmi baat yi da daal di diis dégg nga loolu la ñuy tuddee fasaaxa tanaafurul kalimaat waaw moom tanaafur nag ni ma ko waxee woon ci fële rek moom benn mu nekk tanaafur gu jéggi dayoo comme boobu wala tanaafur goo xam ne àggut foofu lu mel ne karimu mata am daxu boo xoolee ñaari am daxu yi baamtu giñ ko baamtu moo tax day xaw a diis pour nga wax am daxu te doo am benn kii salaamiñ benn kalkal day xaw a jafe karimu mata am daxu wal wara ma'i wa ida ma lumtuhu waxdi boo xoolee am daxu day xaw a diis ci làmmiñ tuuti dégg nga kon mi ngi noonu kon na mucc ci loolu muy benn ñaareel ba na mucc ci donfu taalif mooy wuuteeg alqawaidu naxwiya te loolu moom comme niñ ko xamee ci naxwu rek bokk na ci naxwu tere na la bul tudd damir te fekk tuddagoo fa muy dellu dégg nga bu fekkente ne fa muy dellu fi damir ji jugee moo da ko gën a kawe ci daraja ñu koy tuddee awdu damiri ala mutaaxirin lafdan wa rutbatan loolu dañ koy tere lu mel ne daraba gulaamuhu zaydan loo tax ibnu malik wax ne wa shadda naxwu zaana nawruhu shajar waaw nga xam ne damir ji mi ngi ci nawruhu bi nga xam ne mooy faa'il bi ba noppi dellu ca ashajara gële nga xam ne mooy maf'ulun bihi bi ba noppi ashajara gi mujj wax ju mel noonu loolu fasaaxawut dégg nga zaana nawruhu shajara waaw loolu fasaaxawut ndax loolu naxwu da koy tere wa shadda naxwu zaana nawruhu shajar ndax xam nga darajay faa'il moo jiitu darajay maf'ul kon fii awdu damiri ala mutaaxirin lafzan wa rutbatan am na fi amma bu fekkoonte ne awdu damiri ala mutaaxirin lafzan rek la laa rutbatan loolu moom naxwu terewu ko te bu waa kon du tee mu fasaaxa lu mel ne xaafa rabbahu umar waaw awdu damiri ala mutaaxirin lafzan rek fi nekk laa rutbatan waaw ndax rutbatul faa'ili muqaddamun ala rutbatil maf'ul muqaddamatun ala rutbatil maf'ul waaw mooy dégg nga mooy loolu kon toofu taalif mooy nga wuteeg alqawaidu naxwu wa tanqid mooy fasu mooy baat bi fasu gi nag mën naa nekk fasu goo xam ne ni nga toggalee baat yi moo ko waral fasu daal mooy naqaree xam rek mooy wax ji naqaree dégg mën naa nekk ne ni nga tegalee baat yi ci nga juum bu ko defee loolu day tax wax ji day naqaree dégg lu mel ne faras dàq li mu waxoon ne wa ma misluhu fi nnaasi illa mumallakan abu ummihi xayyun abuhu yuqaaribu dafa am ku mu doon bëgg a tagg te fekk kooku mooy nijaayi buur bi ci jamono yooya Hisham ibnu Abdul Malik ibnu Marwan jamono boobu moo nekkoon buuru jullit ñi Hisham ibnu Abdul Malik ibnu Marwan Hisham mi ci banu Umayyata la bokk ci ñi jëloon nguur gi gannaaw Omar ibnu Abdul Aziz ci la bokk moom Hisham mi léegi nag moom dafa bëgg tàgg nijaayam moom faras daq xam nga pour mu gën a gàtt dafa waxoon ne dafa waroon a léegi nag mu ne moom mii may tàggkat nga xam ne mooy nijaayi buur bi li mu bëgg a wax rek mooy moom mii may tàgg nga xam ne mooy nijaayi buur bi amul kenn ku ma koy dendaleel ku dul jarbaatam bii nga xamee ne mooy buurub jullit ñi kooku rek laa mën a wax ne mooy kemam waaye bu dul loolu amul kem ci nit ñi loolu la bëgg a wax moom faras daq waaye waxin wi dafa xaw a compliqué dafa wax ne wa ma misluhu det am kemam fi naasi ci nit ñi xayyun jenn aji dund yuqaaribuhu joo xam dana jegeeg moom ci ngëneel illaa mu mallakan ndare buur boo xam ne abu ummihi bàyyi yaayam moom buur bi abuhu mooy baayam moom mii may waxal xam nga loolu mooy
moom mi may waxal rek mooy nijaayam moom buur bi ndax ginnaaw baayam moom mi may waxal mooy bàyyi yaayi buur bi kon moom mi mooy nijaayi buur bi waaw xam nga bu ma waxoon ne lu dul buur bi nga xamee ne moom mii mooy nijaayam loolu day daal di gàtt te leer waaye ni mu ko composé moo tax wax ji xaw a naqaree dégg tuuti loolu dañ koy bañ wala boog déedéet mu nekk taqid maanawi mooy taqid goo xam ne li ko waral mooy dangaa jëfandikoo baat bi ci maanaa mu bokkut ak mañ ko miine ñun waaw ci misaal jumuudul ayni ñun buñ koy wax rek mooy ku bëgg a jooy te mënta jooy koo xam ne xëy na bëgg naa jooy waaye xol ba wow moo tax mënta jooy loolu la ñuy tuddee jumuudul ayni léegi nag yow nag boo ko jëfandikoo jublu ci ñàkk a jooy kese ak doonte ñàkk a jooy ga mbégtee ko waral loolu da ngay juum waaw ndax dangaa jëfandikoo baat bi ci maanaa mu bokkut ak mañ ko miine ñun wala ci misaal gaynde ñun saa bu ñuy wax ne diw daal gaynde la liñ ci jublu mooy nuróole ko ak gaynde ci ak njàmbaar nga nuróole ko ak gaynde ci ak njàmbaar amaa yow nga ne diw daal gaynde la te fekk li nga jublu mooy nuróole ko ak gaynde ci xasaw gimiñ ndax gaynde dañoo wax ne foo ko fekk gimiñ gi day xasaw dégg nga léegi nga wax ne diw daal gaynde la rek fekk li nga ci jublu mooy dafa mel ne gaynde ci xasaw gimiñ wax jooju dañaan fasaaxawut ndax ku koo dégg rek day jàpp ne li nga jublu mooy dafa mel ne gaynde ci ak njàmbaar te fekk yow xasaw gimiñ nga jublu kon bu boobaa da nga ko war a tudd zeydun kal asadi fil baxari dangaa war a tudd xasaw gimiñ gi waaye bis boo bàyyee noonu zeydul kal asadi rek dañuy jàpp ne ci ak njàmbaar nga ci jublu ndax ci la siiwee waaw looloo tax kii waa ji Abbas ibn al-Ahnaf li mu wax ne kii sa atlubu bu'da daari ankum li taqrubu wa taskubu aynaaya dumu li tajmuda moom nee na dafa seetlu ne lu mu bëgg rek jamono safaan ba la koy jox nee na waxtu bu bëggee jege ay mbokkam day mel ne da leen di gën a sori waxtu bu bëggee ami mbégte day mel ne day gën a ami njàqare léegi mu daal ne ginnaaw noonu la demee damay jéem a jaay jamono ji ak yeewute léegi damay jéem a sori samay mbokk bu ko defee bu ma joxee safaan bi rek mooy ma jege samay mbokk kon léegi dinaa jéem a xëccal sama bopp ay njàqare bu ko defee su ma joxee safaan bi mooy mu andil ma mbégte loolu mooy sa atlubu dinaa sàkk bu da daari sori kër ga ankum ci yéen li taqrubu ngir ngeen jege wa taskubu dana sotti ay naaya sama ñaari bët addumu ronqañ ya loolu tamit njàqare la ci jublu kinaaya boobu moom baax na li tëj mu daa ngir mu way moom bët bi maanaam ngir mu am mbégte kon jumuud la ay ni fii da koo jëfandikoo jubli ci am mbégte te fekk du noonu fekk loolu tax mu juum te fekk jumuudul ayni moom ñàkk a jooy ngir te fekk nga bëgg a jooy loolu la ñuy tuddee jumuudul ayni amaa ñàkk a jooy te fekk mbégtee ko waral loolu kenn du ko tuddee jumuudul ayni waaw loolu kon nga bàyyi ko xel bu baax a baax am na ñu ci yokk daan ne ñu ci yokkaat beneen charte xam nga ñetti charte yi rek lañ ci charte ñun fasaaxatul kalimati dañ ciy charte na mucc ci tanaafur nga xam ne moo xaw a nuroog tanaafurul kalimaat bii ñu la chartalaat ci fasaaxatul kalaam dañ ci charte itam na mucc ci xaraaba nga xam ne mooy xaw a dëppoo ak taqid gii ñu la waxaat fii dañ ciy charte itam na mucc ci muxaalafatul qawaid sarfiya nga xam ne mooy tolloog doofu taalif gii ñu la waxaat fii itam waaye am nañu fi yokkaat beneen charte bu fekkee ci fasaaxatul kalima am nañu ci yokkaat ne bu mu nekk loo xam ne day naqari ci ab dégg waaw bu mu nekk loo xam ne day naqari ci ab dégg waaye li gën a wér mooy déedéet mooy loolu du ci charte ndax bu fekkente ne naqari dégg gi moom neex gi ci nopp mën naa nekk ngir neexuk làmmiñ wi wala diisu kàddu gi mën naa bañ a aju ci jëmmi baat ba waaw bu dee bii itam am nañu ci yokkaat ne bul nekk di baamtu baat yi lu bari waaw bul nekk di baamtu baat yi lu bari bul nekk ba tey di tegale ay idaafa yu bari ay idaafa yu baree bari bu ko def am nañu ko ci charte ci fasaaxatul kalaam am nañu ko ci yokk loo tax Suyuti wax ne qiila wa an laa yaksuru takarruru wala al idaafaatu wa fiihi nadaru waaye li gën a wér mooy ñaari charte mooy loolu itam du ci charte
ndax bu dee kasatu takraar loolu bari na ci alquran te alquran moo gën a fasaaxa ci wax yi gis nga wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha wan nahaari ida jallaaha wal layli ida yaxshaaha boo xoolee damir yi da koy baamtu ba saatu jeex haa rek lay wax ba saatu jeex te macha allah dara gën ko fasax bu dee idaafa yu bari itam bari na ci alquran lu mel ne ka dë bi aali firawna dégg nga ak zikru rahmati rabbika boo xoolee zikru dañ ko laafal ci rahma ñu idaafal ko ci rabb ñu idaafal ko ci damir ci muy kaaf gi dégg nga waaw xam nga ne loolu kiimtaan la dañuy wax ne bokk na ci jagle alquran juróom-ñetti miim daje na ci benn tarkib te taxul mu diis te loolu maanaam ñetti xaraf sax bu dajee ci benn tarkib rek sësaloo tarkib rek daal diis waaye ci alquran nag gis nañ ci juróom-ñetti miim yu dajaloo ci benn tarkib te taxul mu diis waaye da koo yokk ak woyof sax lu mel ne yaa nuuhu ihbit bisalaami minna wa barakaatin alayka wa ala umamin mimman maak xola uma mi am dégg nga am muy tanwin gi nga xam dañ koy xal bu def ko mim mi am ma aka boo xoolee loolu waaw juróom-ñetti miim la wa ala umamin mimman maak kon idaafa yu bari daal li gën a wér mooy du ci dara waaw bu fekkente ne tax na wax ji diis loolu moom danañ ko raddu ngir loolu ndax loolu dugg na ci tanaafur bu fekkente ne taxul wax ji diis nag kon waaw loolu du ci yàq dara comme ni nga ko xamee ndax am na ci alquran kon wa fi lkalaami min tanaaful karim wa dofi taalifin wa tanqidin salim wa di lkalaami sifatun biha yutiq ta'diyat almaqsuudi billafd alaniq nee na bu fekkente ne fasaaxa yi aji wax ji nag ndax xam nga ne fasaaxa ci ñett lañ koy jëfandikoo gannaaw bi nga xam ne des na ko jëfandikoo ci wax ji des na ko jëfandikoo ci jëmmi baat bi léegi aji wax ji nag des na wax ne diw aji fasaaxa la wala diw de fasaaxawut léegi lan mooy tax ñu ne diw fasaaxa na mooy waxtu wu bëggee wax ju fasaaxa rek man ko waaw képp koo xam ne daal waxtu wu bëggee wax ju fasaaxa man ko kooku manes naa wax ne fasaaxa na moo tax mu ne wajil kalaami fasaaxa ak boroom wax ja sifatun aw melo la yutiixu woo xam ne dana mane bihaa ca melo woowa ta'diyatal maqsuudi jooxe maanaa mañ bëgg bi lafz ci baat ba al aniq bay aji yéemu waaw bu dee fasaaxa ci aji wax ji fasaaxatul mutakallim zil kalaami mooy al mutakallim rek wazil kalaami la wazil kalaami sifatun bihaa yutiiq ta'diyatal maqsuudi bi lafz al aniq fasaaxa ci aji wax ji daal moo di ne na aw melo lay newoon wu nekk ci moom boo xam ne ca melo wa ci lay mën a joxe bépp maanaa moom bëgg a joxe ci baat bu fasaaxa al aniq googu aji yéemu aji fasaaxa rek la ci jublu al aniq bi maanaa al fasix waaw maanaam képp koo xam ne daal wax xàmmee nga baat yi fasaaxa ak yi fasaaxawut boo bëggoon a wax danga mën a wax ju fasaaxa ci te wax ju fasaaxa xam nga ko mooy li ma la jàngal léegi nii yow mënees na laa tuddee aji fasaaxa waaw waaye nag képp ku ko mënut kenn du la tuddee aji fasaaxa ak doonte sax mas ngaa wax ju fasaaxa wala léeg-léeg nga tantutu ba wax ju fasaaxa faaw day nekk jikko ci yow nga xam ne waxtu woo ko bëggee def mën koo def waaw waaye bu dul loolu boo ko defee itam du tax ñu tuddee la ko waaw kay